yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. barke borom Tuubaa maanaam man question bi may laaj mooy ñun Sénégal maanaam ñun ban xeetu problème la ñu am ak yàlla bam ñuy teg yii xeetu nat ki ngeen gis nii ak njaabam mii kii mbiis mii ngeen di gis ne na candidat la de fi mu toll nii jël nay fii sam de parrainage 190 candidats déclarés ci biir ñooñu borom njaam mu jekk mii ngeen barke borom Tuubaa maanaam man question bi may laaj mooy ñun Sénégal maanaam ñun ban xeetu problème la ñu am ak yàlla bam ñuy teg yii xeetu nat ki ngeen gis nii ak njaabam mii kii mbiis mii ngeen di gis ne na candidat la de fi mu toll nii jël nay fii sam de parrainage 190 candidats déclarés ci biir ñooñu borom njaam mu jekk mii ngeen. yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a